أبونا أبو بكر وإن رضينا به شيخا إلى آخر الدهر لمن ننتمي إن لم يكن لجنابه بمن أقتدي إن لم يكن لأبي بكر خلالك جو القلب يا طير حبي فبيضي بخير واصفري أسعد الطير radu ta'ala anu pour pour xam yaram jarul jarul geustu ku jakarlo photo am rek yow ci sa bop photo bi dina la yar foko wone rafet dañu won na ci taaju ni bu ba tunus bu bu ba soat foko wone yaram né rusuna sama bayi ñu ci la gi suñu jëw ci ay mel ku mo wax ci fakk na abu bakri wa yukana fi mun ko ma dem ties mu ties dama ci mun ko ma dem te gem mu ko fofu bax dem tan ngey joge nak fa la nek yaay seydou demi sax ba yaay seydou demi fatou ya muy deg leg nak lolay wi seydou baye ko ci ba wala jox jamon ba wala jox business seydou ko mam si adji mali wo seydou baye tam muy ko dafa melni nak fi ma togon seydou waron ne sama ginaaw yow len ci xalaat ma la ci laaj la sax xalaat seydou baye ko nak amna ci xalaat mu ko lan mu ko mané ci bëgg fi kenn bañ ma xam way ki wul tal bi yalla ko ci ba ko tal bi yalla ko wul wax ak ci tokam dafa yew xolam dafa yew cholam dafa yew motax walu yar la ko ben nar timé won ba yag mu jërem ko ndax ni mu tissé mu ko waw ni mu tissé ni lan moko waral muniko li annahu yata'addabu ma'al haqq yalla mi ko bind lay bañ mu xol ko gis ci mom ben yoon motax yaram bob won nako talibé won nako dom won nako soxna won nako pour arabam bobu muy bank ñent baram yi ni jël balamu sanikay samp ko ni ci souf ñu bari dañu ñu dafa doon wax naan ni ñepp ci souf la ñepp seigne babakar wax lool na lool ñepp xam nañ waye dafa di xawma faas xawmu fatte serigne seydina cheikh liñu ko joxoon mu teye ko mamam jox ko su doon moko mom buy dem domam la koy jox waye ñeko ko cheikh di yëm ba ko joxoon bañu ko jëlé fi lañu ko andi te dootu fi jox fi fi la wax xam baramam bobu fi ñu ko andi ci dootu fi jox ta bobu batay jogu fi kër ko siagne may ñu ko nak babakar kon nak jamono ngo man na nga amna sa amna jakk yi ndar ja na nga dem yegale ju ko ma def yegal sama ñaar yu téré te mo ni kifaya sura khibin ak ifam ñu ko nit jani ñaar yu téré yoy ba mu yegge mu ko nak kon legui day ah babakar mu ko fekk bobu yaram mu ko sax sama yaram da dis motax ma wolé waye mu ko waye alterato ñu ñu ci jox ko ultabi yeb batala ta jëdde sel siagne mari genn adina seigne ba ko tok na gis nga amna benn photo bu ngeen gis bobu photo rek le seigne babakar defo bop ne yar dong motax mu def moy bimu toge ak gouverneur général té ñom ci sen culture ko tog ak ñom
da ngay summi sa mbaxana waye ndekete summi mbaxana bo ci le gouverneur général di amé aljama ndax boba tollu na ci martaba bo xamni ku gis bopam do dem sa mbaxana mu summi mbaxana bo motax ci yaram bobu seigne cheikh tidiane si diko melal nan kalimatuhu khutawatuhu lahzatuhu adhat muqaddaratan wala tazyila nena ko xam sey kaddu yalla ko regle ci mo sey gende ko yalla ko regle ci mo sey jie ko yalla ko regle ci mo yalla mo la eñel sa mbubu bëddu diré ko ci sobé moni señ babakar bu masana top néna mbaxana mi da nan dalli ko fëddal dé néna dalli nan mbaxana mi bu ko diisal dé néna dalli yek mbaxana mi and nan turki bu ko xatal dé hein moni motax kalimatuhu khutawatuhu lahzatuhu adhat muqaddaratan wala tazyila neena motax kokku mbubum du dire ko ci sobe motax ab yaram koko dendalel rek seigne babakar seku ko na yaram bi yaram ko defal lool so leene dem ma bu wuro ni ana lo jang ci mom soko toge diko xol di xol ni une temps rek dina am lu ñu utiliser nga xamni ki doom du gala la ngal bu fa seigne sepp ba tawé nga xol nga ni jax ko bu ndaw ba ci hmm ba fa yak so ci ndaw ba ci do nga xamé da nga mom la mom la ci bëggé am ay référence da ngay dem ci qasaid yi ko seigne cheikh tidiane si tag radhiyallahu ta'ala am bo ci dem rek gis ci lool doole moy biko mawdo sedel mawdo ko sedelon liko babakar yima neex ci yow bi ci jitu moy ku yaru biko ñaarel moy kuma ragal biko ñettel moy ku japp sa jaamu biko ñentel moy bama la xame jur la ba legi sa allu rek te nga mas di top motax dal koku dal seigne cheikh tidiane si lam wax rek ni malil khalifati mislu fi tasarrufihi wa fi tasarrufihi sirrul wilayat neena ko melni seigne babakar neena dotul am parce que dafa deggo ak boroma seigne babakar si radhiyallahu ta'ala anhu lim wax ci histoire mom rek moko ma sa wax man babakar agn la becc ak la soti musuma moy yalla mom rek moko ma sa wax motax yalla defal nako lo xamni ni ah bari wol ni ko defal dal te yit bi moy dund bobo suñ ne khalifa bind lettre rek te defu lu ci dara luzul khalifa mom lañ koy gitt mom mat ko nak ci wal yeb
mat ko ci diine mat ko ci tariqa mat ko ci sami mat ko yi ci digeunte ma tubab mota dal koku dal yalla ko yalla soyal ila akhiri dahri abuna abu bakri walin kana fil qabri radina bi shaykhina